السلام عليكم. الله تعالى وبركاته. فتحوا هابو يا رأس أخويا أمريكي مفتوح بلي واستقني كنا أنا ليخ الأسلع عجلا من بلوش محمد بن حتى قم الدين لحكا يسوي دعائي بتوبة وحمني من قمي عدل وراه وتلبيس مشكرا قسما والأراضي والأهو بيا مشاركي من يرد مشكنا أجيب وسلبت منها سيدي محمد وتحب الباقي أخو البراح بسم الله سبحانه ربك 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 سلام محمد سلينا وحمد حمد آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن شاء الله يبكر سنجبه mu am su mu tedd do am yo jigi sen sen la gi teeron ko sen tuba gi gogo ci duwanje ci tuwa patch di dembo di ci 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 geja wala bo mu wajal ke ci duwanje ci la da bam daano ndax falen ko ba ba julli ge ba nopi kenn yobbu ko ko fenn kenn jemu ci dara lolo na xamna ñangal mu reuy ku fekke lolo moko wax amna señ bo xamne fekke won ko def na ci ab uyu di wax ci xew ba xamna sax jumbul xamna jumbul ban waxam je yaral na deug deug li tax may bëgg wax moy dafa melni ni diini ji kat non da melni kon degguñu kon da melni ñoom tay gaayu jikko ya moy rogalat ci ñun ba legi ci al imam ash-shatibi rahimahullah dafa ci terem ba dafa dafa saxal ne al muwafaqat le tuddu yakarna dafa saxal ne sun bom li nga xamne mom lañu wara jëk ar moy diini da ci top di bakkan mané lolu ñoom ti tigila bakkan bu amul diini amé ti diini wote suuf mom la sama diwi bu suuf amul asamaaw bu wote suuf amul no asamaaw maaw di tonto qasima allah qawla lati tudun qasima allah qawla lati tujadiluka bi zawjiha qasima allah qawla lati tujadiluka fi zawjiha bu suuf amé moy na asamaaw day tontu tontu lu waso day tontu latu waso lalu moy lu am solo asbabun musuli siyaqat ijtimaai wa taarikhi yi nga xamne context yi nga xamne ci la alquran di wacc mu nak jaman sun bo mom xamne lepp baytul anza kamil bepp nek na ba nga xamne suratul mudaddara mga ci baytul anza waye nak mu na jëmon lay wacc day am lu xew ay événement yu xew sootul mu mu jaal da la wacc kon mom suuf kon ay laaj to mom la sama di tontu waye sama wadu nek di sotti tontu yo xamantene bismi laaj la kon bakkan kon mu mom la islam di jëk ar bu noppé nak ar diiné ya xol borom bakkan bi fek am ar dum ñet diiné waru ko sax di fek doon mu kala di dara diiné waru ko bu ron nelaw mbam mandi mu lew ci lu lew jilli gu war dara waru ko ci kay kan ko atté kon pour que bakkan bi lañ jik ar soga wax ci diiné ñu señ Allah ji mo
bu daan woon ci biir julli ga sax ne dañoo war a dagg julli gi, dañoo war a dagg julli gi ji jéem koo laddanti ba du loru. Loolu moo yelle moo yella ci diine, ci ab juli, ci moroomu juritam. Loolu ko dal ma mas na maa dal ca makkatal mukarama xarasaha allah ci xaramul makii ba may juli tusbaar koor la booba maa ngi ñëw di omra si deux heures ba ma wëree kaaba gi def sama moto marwa def sama yi yëpp rek ba noppi laajto yaakaar na ne man bët set na nekkati booba deux heures yi soo ko jot deux heures ni ma sonne booba yaakaar naa da wax naa leeraay bi jullee guñ suba de ma yaakaar na ne kon xanaa bët bug dafa set ngir coono ya ndegete bu boobu de sa réew sof na ci coono yooyu nag na ca makka ni ma wañ soo doo gis dara loo jëfandikoo doo gis dara naar yi seen solo sa ñëw lool ma nee fa def ba tusbaar gisir bu jotee rek neuf heure huit heure bu jotee gent bi day dana dang laxan mañ ma ne fa ba tusbaar jot ma julli nga xam ne ci biir xaram bi fi nga ne amoo feneen foo ne ma daal di biñ kàbbaree tusbaar yooyu ma yëkkate sama ñaari loxo ba ne allahu akbar kabaru armal ba ci laa ne ba seet daanu balaa nekk di nelaw ba ñuy yeete ci waajal takkusaan ñu yeem bu jëma jóg ma jaaxale ma ne waaw maa ngi woon ci biir sàpp si ci wetu kaaba gi bi ma daanoo ci biir sàpp si kenn jéemul ci man dara takkusaan ma ne waaw moom ñii moom ñi ñoom seen diine ji moom ñoom ndax dégg nañ ci dara nag ndax xam nañ ci dara ci di ñàngoo ko foofa ci makka kon it tuba momit kon mi woo seen moroom julit daanu bu doon ci biir julli gi la dañoo war a dagg julli gi sawe ko waaye moo mel ne julli gi daal mooy diine bi loolu mooy diggiinu salafiste yi taxawal diine ci Fat Bakan taxawal diine ci ne diine mooy lépp Bakan amut solo loolu lu kimtaane la lu ma tax taxawu la seetlu la jumaa ji fekk naa ko juma joo xam ne màggal juma ma juma unji koor la tumaa ji koor am koo xam ne dafa daanoo ñaxanaay tàcc ji ma ngi koy dégg yem naa ba fekk dret ji fam daanoo ñu woo sa pompier waaw loolu kon ndax kon du jaadu kon jumaa ji kon ñu am ab centre boo xamante ne ay médecin fay ne guddig bëccëg bu ñuy xëyee ba ngoon ñee gont ñee fana fanaan fa wala ba waxtu julli juróom yëpp di am médecin di fa ne nit moo tax diine wàcc bu nit amutoon diine du am kon saytu nit mooy lépp de jumaa jotal ne jumaay Touba ak ni mel lañ ca fere ci alal lépp ndax waajal nañ ci nit ñee luy saytu seen bakkan ya
du seeti si seen wér gi yaram ya xam naa ko kon day baa ngi woo xadamatul xitma na bu dee amuñu ay jumtukaay nañ ko wax xalifa bi xalifa xalifa sinaal bi mourid nañ ko ko wax jàmbat ko la yeñ manki ay ambulance ak ay médecin ak ay oto yoo xamante ne waxtu nekkat brava fese del wut ñoo xam ne dañ leen di tàggat ci mën a jigéen ji jëflante ku daanu tension la am jabeet la am luñ ko war a defal wala xeet rab la nuñ mën a jëflante ak moom ba du loru te du lore yooyu kon yi kon mat na ko suñ yàlla ji kon de shahidul mihrab lay doon kon shahidul masjid ak tubu wi yàlla na ko taxamadahu llahu bi waasiin rahmatihi wa bi waabili saati rahmatihi wa rahmatihi xurmati la ilaha illallah yàlla ko yàlla wane leg bàyyam ba tey jii wane le koog sëriñam bu mag ba chinchin na ahmadou doxadin teewum ñu bàyyi leen dara amin inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.